jërë ngeen jëf Sénégal am na gan nday Karim Wade ngi Ndakaaru muy kan madame Viviane Wade yéen a kay yu bari ñu xëy ndool xëy ci dellu siwaat mu di L'As, Observateur, Quotidien, Populaire ak Direct Info yéen a kay yi doore kook Direct Info mu ñu xëy xamal ne madame Viviane Wade première dame du Sénégal ba woon yegg si na Ndakaaru démb la wàcc ci aéroportum Ndakaaru ngir seeti doom ja ki nga xam ne moo di Karim Wade. Observateur ak Populaire xëy ñu xamal ne moom madame Viviane Wade jamono ji nga xamante ne ji moom la wàcc ci aéroportum Ndakaaru ñu xalal ko ngir mu jaar salon d'honneur dafa gedd salon d'honneur jaaru fa mu jaar ak na mu fa doxalee L'As kay xëy ñu ko leeralal ba mu génne aéroportum Ndakaaru journal bi di L'As nañu moom madame Viviane Wade nday Karim Wade ak si njëli kër ma dikke ñang foofee kon la dal yéen a kaay bi nañu yemu ca ndax roppalaan bi nga xam ne moo ko jëlee France indi ko ci Sénégal am na ñeenti ministre yoo xamante ne ji ña nga ca woon am na it délégation boo xamante ne ji ñi ngi bokk ci fondation Bill Gates ci gàttal daal journal bi dellu si waat ci ba tey yéen a kaay bi xëy ñu xamal ne am na defin woo xamante ne ji Mankeur Ndiaye ak Diagne Ndiaye def nañu ko kenn xamul jëfi lan lay nirool la sirikaay moo ko wax Le Quotidien moom xëy ñu xamal ne Viviane Wade dina xëy tey ji kon dem ca kaso bu Rebeuss tey ci àllarba ji dem seeti doom ja Karim Wade ma ñu fa téye bu yàgg ba léegi loolee tey lay am tey am na yéen a kaay ñu xëy tàggee ki nga xam ne moo di Kounkay Samba Sagna bokk ci Direct Info mu ñu xëy xamal ne Kounkay Samba Sagna kon génn na àdduna Le Quotidien nañu gannaaw ba ñu ko dàqee Sénégal ca Mali la dem ngir faatoo fa ak faatoom Walfadjri gis ca leneen moo di Sénégal la ñu ko dàqee moom Kounkay Samba Sagna mu dem ca Mali fa la faatu yéen a kaay bi gis nañu Macky Sall faatu Kounkay Samba Sagna du jug ci am xelam un mort dans sa conscience noonu la ko journal bi tuddee Observateur nañu Macky Sall li nekk ci boppam nit ñu dee ci gën a tuuti la tax yéen a kaay bi nañu gis leen jamono ji la tëj boppam ub ko ràpp moom jiitu réew Macky Sall Observateur nañu moo di fan la war a mën a wutee ay koppar yoo xamante ne ji dana tax li fi tongaloon Abdoulaye Wade li fi jëloon Abdoulaye Wade mu di émeute de l'électricité bañ a am ci réew bu Sénégal ndax foofee kon fa la ñu jëm leneen loo xamante ne ji bu ñu ci waxul dana indi émeute moo di lan jën yi nga xam ne nar naa manqué Le Soleil xëy ñu xamal ne am na conseil interministériel boobu amal nañu ko jël cee matuwaay mu doonoon ci teewaayu premier ministre bu Sénégal Abdoul Mbaye la Sénégal ne ko waxal wax ji ca conseil des ministres boobee ki nga xam ne moo di Pape Diouf jëwriñ gi amee pêche ak kii di Sayer Seck dañu fa doon xiiroo ko ŋaayoo mel ne xaj ak muus ci woowule wàll weneen wàll fa lay jëm mu di lan cour répression enrichissement illicite gi nga xamante ne ji may nañu kii di Bibo Bourgi ak Alioune Diassé ñu amee liberté provisoire yéen a kaay xëy ci dellu soir doore ko Sud Quotidien mi ñu xëy xamal ne cour répression enrichissement illicite gën naa yaatal ay complice am jëm ci Bibo Bourgi Walfadjri gis ca leneen moo di lan ñoom dafa mel ne ànduñu maanaam daal ci gàttal la ñuy wax ak la ñuy def bokkul ndax ki nga xam ne moo di Aliou Ndao njiital cour répression enrichissement illicite yéen a kaay bi nañu musta ànd ci ñu bàyyi Bibo Bourgi ak ki nga xam ne moo di Alioune Diassé ca même bu ko bëggul it journal bi nañu kon def nañu ko du ma def lu dul dugg ci wàllu tàggat Papa Ndil ma xët njëkk Observateur bërki démb Modou Lo la woon démb Eumeu Sène la woon journaliste yi dem xooli nan la ñuy tàggatoo yéen a kaay bi Observateur la mu gis moo di Modou kii di Eumeu Sène démb dafa tàngal fa mu doon entraîné Eumeu Sène ay kàddu muy xam ne mën naa dóor Modou Lo mu daanu mën na ko battre par KO nee na nag moom mooy empereur ndax moo daan Balla Gaye te Balla Gaye moo daan Yaxya Diop Yékini moom Eumeu Sène yamu ca borom tay shinga dof du wér mi ngi ci sunu lamb it la muy xam ne moo di Modou Lo du am benn chance ngir gagné ma waxu ca ndax nee na it bu fekkente ne moom Modou Lo mooy ku aay ki na wane boppam li leer ba leer moo di danaa ko duma danaa ko daan ñu fekk ko ci tous les sports ba tey Eumeu Sène ay wax ndax nee na Modou Lo xarañ gi muy wax nee na bu dee ne dafa xarañ lan moo tax xarañam googe wana ko ki nga xamante ne ji moo di Balla Gaye 2 ba tax mu daan ko ñu daanu ji ci Le Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci kan Pape andil ma journal bi ndaanaan loolu laa soxla mi nga kenn dootu ko présenté ci Youssou Ndour yéen kaay bi nañu fête de la musique gi ak ni mu ko bëgg a feetoo bari na coow ndax Youssou Ndour daf ko bëggoon a def ca Grand Théâtre waaye far na fa échoué bu moytuwul ca CICES foofee lay amalee fête de la musique ci yéen kaay bi ne ñu am na leneen lu ciy ñuul ndax nee nañu bii yéeg nañu koy dugalee ay njuuj njaaj da ciy am Observateur ne ko dara du ca dëgg bu ngeen di wax leen lu xam ba tey ci journal bi communiqué boobu bawoo na ci Charles Faye mi nga xam ne moom la ñu dénk jokkoo gi muy leeral journal bi Observateur xëy ci dellu siwaat nee na groupe Futurs Médias ñooy fête de la musique jël Youssou Ndour invité ko ca keneen ku ca wax leneen lu dul lii naan ngay feneen ba suba ak jàmm